li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Aminolif Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. sëriñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. tur bi naka la. moo ngi tudd Mor Sylla. Mor Sylla lan moo di indi ci tool yi. waaw Mor Sylla de ab ndonga la boo xam ne mi ngi nekkoon Dakar. bi ma amee sama bac nag au lycée Maurice Delafosse. ci laa dem institut def un an après quitté dem Italie. Italie waaw. da nga Moodu ji woon wala da nga jàngi woon. damaa boole woon ñaar yëpp. au début peut-être doon naa Moodu bi après dama continuer sama njàng. ba laa amee sama BTS en électrotechnique et automation. après mu continuer di liggéey foofu dans de grandes sociétés. kon Mor daal jàppul rek ni Moodu la mais vraiment ingénieur la en réalité. waaw d'accord léegi lan moo la indiwaat Sénégal. benn projet moom indiwaat Sénégal ak ay italien. dañ ñëwoon fii pour def tabanaani. baa du projet yi ma déggoon ci at yooyu. jëkk yi ci jamono Ablaye Wade ak Farba Senghor. ok moo fi andi woon avec un groupe italien. d'accord. waaw moo ñu fi andi woon. mais boobu moom yaakaar naa après dafa am ay jafe-jafe. waaw dafa am ay jafe-jafe en 2011. mooy bi projet bi amee mbaan. waaw te premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye andi woon décret yi ñu joxoon étranger yëpp. ci lañ boolewaale suñu bos. d'accord suñu projet ci la taxawee. après da nga delluwaat réew ma wala na nga toog. dama toog. parce que je me suis dit que pourquoi pas nous li italien yi ñëwoon def si lu tax moo tax Sénégal ñu mënuñ ko def. d'accord ñoom ñibbi nañ mais man ma def parce que fii sama réew la. d'accord yow kon léegi après ci loolu lan nga commencé woon liggéey fii. après bon dama dem nekk Dakar créé sama société nekk fa. di def prestation ak liggéey sama liggéeyu bopp. mais virus mbay mi dafa maa dugg parce que instant bi ma def ak italien yi def naa presque 6 mois yoo xam ne ci tool yi rek lañ doon nekk. d'accord dem di yéeg di wàcc ma xool affaire bi intéressé ma. donc ci laa commencé wut fii surface bu ma mën bay. léegi foofu fan nga am surface boobu après. maa ngi njëkkoon am surface ci côté parc national de Djoudj bi. parc de Djoudj fële. waaw ok après zone Mundoom. d'accord après ci nga ñëw côté bi. waaw foofu dama fa am jafe-jafe. après dinañ ci ñëwaat mais après jafe-jafe moom moo ma fa jëlee. ci laa ñëw côté bii nag. mais suñu ñëwee fii nag ñu ngi dëkk bi du mu tudd. fii mu ngi tudd Gàdd Tamax. Gàdd Tamax. oui. ci Jamala bokk. ci commune de Jamala bokk c'est à 25 kilomètres de Saint-Louis. d'accord waaw. léegi fii noo def ba am fii moom tamit. fii bi ma jógee fële dafa fekk sama frère amoon fii. ma doon wër suuf mais aw ma woon. waaw moom amoon 50 hectares xam ne mosu ko utiliser. xamul woon sax fu mu féete. d'accord ci laa ñëwoon toppatoo ko. d'accord daal di fi ñëwoon commencé fi installé wu. d'accord léegi fii installation bi ni mu demee. installation bi metti woon na trop. parce que fi nga gis ni daanaka ab forêt la woon. moom kañ ba léegi ndandu fooy moom moo. ndandu fooy et maa fi njëkk installé daanaka. mais su fekkee yaay fi njëkk installé donc normalement kon fekk na ndox jege. ak déedéet ndox mi maa ngi ko jëlee à 3 kilomètres. 3 kilomètres nga jëlee ndox. 3 kilomètres de canal laa gas. da nga teg tuyau wala noo def. dama gas canal. canal ak pocolin ak yooyu. pocolin ça m'a coûté plus de 9 millions. voilà ok. waay nga ñëw. parce que booba amoon naa sama ay quelques matériaux yu ma amoon fële andi ko fii te mënu ma woon toog te mbay mi bëggoon naa bay. baadu mooy matériel yi ma gis nii. gis fii tracteur yeeg yu demee noonu. waaw gis naa fi ay machines yu anciens yu ma gis. yooyu yëpp. tracteur yeeg. yëpp Italie laa ko jënde da nga ko teg ci bato mu ñëw. gis nga fii ay conteneur boo fi gis rek. matériel la defoon yëpp ci conteneur laa ko def. andi ko ñu monté ko fi par pièce. dama ko jënd en second main en Italie. d'accord def ko ci ay conteneur ñëw ñu déchargé ko fi monté ko fi. d'accord bi nga ñëwee fii moom amoo problème pour montage beeg yooyu ouvrier yi. amoon na tuuti problème mais ouvrier yi am nañu jàmbaare. ñu ànd ko ak man ànd liggéey bi ñu monté ko ensemble. ak aussi am naa sama benn xarit italien bu fi ñëwoon. waaw ba léegi chaque année daf fi ñëw daf fi 15 jours. d'accord daf ñu jàppale bu baax a baax ci côté mécanique bi. d'accord ci côté mécanique bi. waaw léegi bi nga ñëwee ngeen indi matériel bi ci ngeen commencé def liggéey bi ak seen pocolin wala da ngeen doon fay prestation. non dañoo fay prestation bi ñu ñëw fii lépp dañoo fay prestation. parce que boobu amaguma woon pocolin boobu tracteur rek laa amoon. d'accord donc dañ doon jël pocolin jël ko pendant ay semaines mu liggéey. d'accord ñuy fay. mais 3 kilomètres bari na de. trop. bi nga ñëwee ba def loolu après moom da nga ñëw rek installé commencé liggéey wala. il fallait que ñu dindi garab yi fi nekkoon
daal di aménager tool yi. aménagement bi moom tamit nu mu demee moom. moom tamit dañ jël ay machine fay ay nit ñu aménager ñu. par heure nga doon fay wala na nga ñëw boole lépp ngeen waxaale liggéey. non dama fay par jour. par jour laa doon fay ci prestation bi. prestation jour moom ñaata la loolu. di nga fay presque ay 500 000 par jour. sëñ bi li nga wax métti na de. métti na trop moo tax dañ ko def ndànk-ndànk. fii on a dépensé beaucoup d'argent seulement pour zone rurale fi ñu waroon def ceeb dañu aménager dañu ko aménager 15 hectares. waaw mais nan def nànk parce que généralement sooy ñëw waalo. li ñu lay wax mooy sayet dina la taxaw may la ay heure ak ay machine ak yu demee yow xanaa bénéficier wu ci loolu. déedéet bi ma ci bénéficier wu boobu fekk ne installé naa ba toog man maa ngi installé fii en 2019. en 2023 laa mos a bénéficier wu ci heure sayet. li nga wax ni doy na waar de. 2019 ba 2023 mosuma bénéficier wu ci heure sayet. yaa ko ñafeel sa bopp fii. maa ko ñafeel sa bopp lu fi nekk rek. de A à Z ginnaaw yàlla maa ko fi def. amu fi benn dërëm wala dara kenn yu fi dugg. dëgg la. kon avec l'aide de mon frère. kon ne miraas nga sa bopp xanaa. miraas nañu suñu bopp. waaw miraas nañu suñu bopp mais bëgg-bëgg moo ñu poussé woon ci ñu yegg fi. dëgg la dem nañ ba li ma la wax ni lu doy waar la. daan naa jël sama xaalis dépense di ko def ci tool yi. dépense kër ga. waaw. ok man la su ma soxna man na ma ci seede. mais man defal naa nga soo bi nga jógee Italie da nga ñëw rek ne ci tool bi fii wala da nga amoon kër boo tabax kii dëkk bi wala noo def ak noonu. non parce que transition boobu xaw na métti tamit. lu doy waar la parce que am na sama benn frère sax bi mu ñëw fekk mu fii daf ne man est-ce que dañ laa liggéey parce que conditions yi ma xamoon ak jógee Italie nekkoon dans très belle condition parce que société ma liggéey boobu man chef laa fa woon. mais bi ma ñëw aussi projet bi ma jiite woon fii chef laa fa woon Jatra Oil Corporation la tuddoon. d'accord man maa nekk responsable fii au Sénégal. mais comme société bi dafa am ay problème ak suuf seeg yooyu ñu italiens yi ñibbi. ma des fi donc am na genre indemnisation bu ma seqoon ak ñoom. par rapport toog gi ma toogoon fii. man j'étais à Dakar logé à Dakar avec ma famille. parce que bi ma ñëw aussi dama ñibbi si rentré avec sama famille yëpp ma indaale Sénégal. soxna say xale yi. ñëpp ñu ngi Italie ma ñibbi si Sénégal. li nga wax neexut a nangu de. toog à Dakar ñu nekk fa jékki ba ci yàgg man ne soxna si man damay dem bay li ma doon projet bi ma amoon daal dama koy continuer. parce que bu ko tubaab bi may def ñun tamit mën nañ ko war nañ ko mën def fi parce que ñun ñoo fi dëkk. dëgg la si laa ñëw topp doo suuf boobu. mun doom am ko foofu. bali ci xew ci ma ñëw fii bi ma ñëwee fii aussi. je me suis dit que di baagante jógee Dakar ñëw fi day métti. ma defaat benn pas encore jëlee la famille à Dakar indi leen à Saint-Louis. est-ce que. logé à Saint-Louis. est-ce que nga xam ne su ma xëyee rek ma ñëw ci àll bi su ma wàccee ñibbi Saint-Louis. jublu daal ci tool yi rek. jublu ci tool yi. waaw góor bàyyi sama activité yëpp jublu ci tool yi. waaw góor kon daal suñ di tënk daal vraiment daal say moyen bopp rek. samay moyen bopp. moom daal nga fi ñëwee samay moyen bopp laa fi ñëwee ba ni sama grand frère ñëwee dugg si société bi ñu bokk société bi mën ak moom. ok d'accord waaw mais comme léegi tool bi ban modèle tool la c'est-à-dire yéen ceeb rek ngeen di def wala maraîchage rek ngeen di def wala lan ngeen di def. tool bi c'est une ferme intégrée. dafa am mbayum ceeb. am maraîchage am sàmm am pisciculture. ceeb bi ci ñaata hectares ngeen ci. ceeb bi ci 30 hectares. 30 hectares. waaw yeneen 20 hectares yi ngeen di liggéey maraîchage lépp. maraîchage arboriculture ak di fi sàmm. d'accord waaw nii on est sur 7 hectares de maraîchage. arboriculture sur 2 hectares. waaw bu dee sàmm bi la on est sur 5 hectares. d'accord da ngeen di produire donc loo xam ne day jëm ci pour jur gi wala da ngeen di wuti feneen loo leen dundalee jur gi. non dañ koy produire ba pare ceeb bi bu ñu ko bayee ba pare ñaxu ceeb boobu balderie yi. dañ koy jox jur gi. maraîchage aussi bu ñu ko defee hectares yi ñuy am li ñuy tànn dañ koy jox jur gi. am na fu mu romb sànq ma doon wax ne da nga am yoo fa bëgg def comme ay aménagement lan nga ci jublu foofu noonu. foofu dama fa bëgg def benn zone verte. def aussi benn lac artificiel. waaw parce que foofu canal foofu la mujjee. donc descente bi dafay am ndox bu bari buy sotteeku. waaw au lieu que muy sotteeku ci tool yi muy yàq tool yi dama ko bëgg utiliser def benn lac boo xam ne si dama fa yar ay jën. waaw mais def benn zone boo xam ne dafay nekk zone boobu dama koy def zone verte def fa ay gazon. waaw def fa ay banc nga xam ne si ni boo amee ay gan yu la seet si wala ku bëgg a napp jën wala ay xale ñëw fi daañu ma yow seen canne de pêche dem di pêche ci jën. féete foofu aussi mu nekk benn zone boo xam ne dafay nekk zone boo xam ne si xale yi bu ñu fi ñëw aussi wala ñu ñëw def visite daañu mën a def am divertissement. ku ñëw ci tool daal am na yow foo war a jublu rek dem toog ne say activité. voilà warul nekk zone boo xam ne dafay nekk da ngay liggéey rek wàcc dem toog. mu xam def annuyu laa ciy bañ. da nga war di liggéey mais aussi di seddal sa xol. d'accord aussi di gis leneen lu ci bokk environnement boobu parce que fii boo fi ñëwee air pur ngay nooy. te aussi daf ci baax. d'accord daf ci baax. d'accord waaw moo tax ñu bëgg les aménagements zone bi def ko loolu. suñu jéggee loolu gis naa tamit nga commencé di fa bay gerte ak ñebbe.
lu waral loolu. gerte gi pour ñaar bu njëkk bi mooy dama bëgg a def semence te il faut ma essayer ko d'abord def test yi. waaw ba des mooy xam nga ne gis nga xar yi ak nag yi. dañuy soxla ngooñ. donc dinaa ci mën a am ñaar testé naa gis nga gerte gi mu mel macha allah. donc fi mën nañu bay semence de qualité. yoo xam si mañ am ay convention ñu bëgg semence di leen bayal semence gerte. waaw ba des mooy dañ am ngooñ moo xam dañ ko mën a jox jur gi. voilà te ñebe bi gaaw na. ñebe bi aussi macha allah gaaw na. ñebe lan moo la boole ak moom mooy bi ñuy wax ñebe gaaw a ñor. gaaw a ñor lan moo la boole ak moom gaaw a ñor bee la boole ak moom parce que ñu bëri ñoom ñebe irrigué man gisuguma ñu bëri di ko def de raar na lool. man dama ko njëkk essayé daaw mu dox. ba pare man xam nga nag bool kajoor la. ñoom ñu xam ñebe dañ ko bëgg. ba ma nekkee ci daara ji. waaw bokkoon na ci yi ma gënoon bëgg muy ñebe. ba tax na fu ma dem ñebe dafa may topp ba pare aussi dina dimbali ci wàllu maanaam jur gi aussi dina dimbali ci xont bi. dina dimbali ci xont dund bi nga xam moom la ñuy parce que fii am na ñu fi nekk fi lañ nekk. am naa 10 emplois fi lañ nekk pour le moment. d'accord seen dund yëpp maa ko yor donc booy bay ceeb di bay ñebe di bay ay légumes li nga jënd ci biti du bari de. dëgg la di am jën yooyu yar am jën yooyu yar. waaw am ay fruits yoo xam ne yaa ngi fa tollu fruit. waaw parce que foofu donc loolu daanaka lépp mos naan fa yu dafa lan jaar yu am solo. gis nga mandarine yaag yi waaw. orange yaag pamplemousse yaag yooyu. bon du lu ñuy seetlu trop zone nord gars yi fii di def légumes mais est-ce que yaakaar nga ni loolu lu mën a am kii la daal. lu am avenir la. lu am avenir lu mën a am avenir parce que garab yi boo xoolee bi ko fi léegi affaire 3 ans ci lay toll. ok yëpp a ngi produire. bariwul fi nag mais nit ñi luñ war a jëmale seen gëstu foofu ci côté boobu la. te aussi booy xool maanaam dañu xaw a sàggane mbirum fruit. waaw te dafa bokk ci dundu doomu aadama te fii lu fi mën dox la lu fi mën dox la waaw. ñu dellu si waat donc ci donc fruit boobu moom am na importance mais soo ne waaru ni ceeb fii nga nekk nii ci Tamax est-ce que da nga ciy génn bu baax est-ce que boo ko ci ñi am problème ci soit machine wala picc yeeg yu demee noonu est-ce que seen société bi géré bi nga xam ne mooy gunge béykatu ceeb yi fii est-ce que am ngeen assistance bi nga xam ne di ngeen ko fi soxla. loolu mooy problème bu mag fii moom ceeb bi daanaka problème kese la booy xool la majeure partie def ceeb bi ñu xaw a ñëw ci maraîchage man ñu gis na 30 hectares te fekk gisoo ma bay fa ceeb ren. def naa fi ñaari campagne benn bi 30 hectares yi ma def jëlewu ma si benn pepp ceeb lépp picc yee ko lekk. amul benn pepp ceeb deuxième année bi muy daawaati jeeg dañ def ceeb war nañ dem tabaski ci le lendemain ñu woo ñu ne tool yëpp ay picc la bay ñëw fekk na picc yi presque jeexal nañ ko te ñu waa DPV ñu dugg andi seen ay drone bay ñëw def drone fekk yëf yi c'était trop tard donc sur 15 hectares xam nga am ci ay 30 sacs loolu jébul kër. mais ndox mi moom doy na. ndox bi da nga am problème canal yi aussi parce que dafay toj ca kaw donc loolu yëpp liggéeyu sayet ñoom ñoo ko war a def ñu war di liggéey muy ndox bi dafa war a doy aussi dañu war a waatee dañu war a taxaw picc yi mais loolu yëpp dafa des ginnaaw ci liggéey moo tax daanaka dañu xaw a parce que da ngay bay ba sonn doo ci am dara. mais su fekkee yow teel nga dugg est-ce que di nga am machine yoo xam dina doy pour ñu ñëw liggéeyal la fi maanaam teel a gub ceeb beeg yu demee noonu. waaw boo ko defee di nga am teel da nga am machine mais problème bi aussi mooy boo teelee dugg doo teelee am engrais. il faut que engrais bi di ñëw à temps. subvention ba. waaw. ok il faut que engrais bi di ñëw à temps il faut que loolu yëpp ñu organiser ko ba ñi ci war taxaw ci engrais bi ñëw à temps machine bi ñëw à temps ñu mën liggéey à temps génn boo ko defee di nga ci génn mais loolu organisation bi war ñi ko war def ñoom seen taxawaay moo des ci côté boobu. mais nag mel na fi ne ñu ngi ciy góorgóorlu. mel na fan yi ñu ngi ciy góorgóorlu. d'accord ñu ngi ci gis ay avancement yoo xam ne am nañ ci yaakaar pour le moment. waaw am na solo. sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy